Allahu akbar. Salam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaykum salam. Nuyu suñu mbokk xarit yeek wa suñu ko media aduna bi yépp dem siar del swat ci barab bi ci penc mi dajé wat ak ñom ci niñ ko baxo defé sax aljuma di ubbé suñu waxtan tay suñu mbokk jaamu yalla bi suñu mbokk julit bi nga xam ñewon na fan yi ban waxtanal ba nopi ba joxon ko ay condition bu del swat tay ndax amna yu bari yo xanté ni ngi ko jëfëndiko waye bëgg genn ci yoyu bëgg nek julit bu fidèle lo xamné lepp lu ko l'islam sant ci loolu bëgg nek lool nga wax hãn ok légui nak condition yi moy l'islam bo ci duggé dafa muy muy bañ julit du nan sangara innamal khamru wal maisar bo jangé ay bam jeex joom ñetti point sangara dafa am ay xéet seung moy yi joggé ci ron yi yoyu sa gaay dañ jëfëndiko ak yu ndemé ci ay kati janta baat yenen yoy ci all bi la né l'islam daf ci def keren bu rouge doko la dam yi bi ngay gis ni yap mbam ko moy nga xamni nanam ci seen diir yi l'islam daf la koy téré chaxan yépp yu mëna doon muy xéeti njaalo l'islam daf la koy téré carte bu mag bag bu ndaw ba l'islam daf koy téré yene casino yépp bu jëme ci carte xaliss wala tek ci mborum lamb muy bëré nga tok sa kër ki tok nga ni tek na sama kër ki ni tek na sama nangam l'islam daf la koy téré agressé ak buñ ci mëna doon addu calpé ak buñ ci mëna doon l'islam daf koy téré julit julit du loré waye du def lu koy lor du xaru tam bo xaru da ngay dem sawara yi dang koy yobale ci bir tuub bi bo xasse xaw tuddu baati séré yi sañato ko jëfëndiko comprendre amna ñu xam ba passé ko comme da nga del ci wat tay ji dang koy firndel tuub li nga passé tuub gi du man lañuy tuubal man diglé wuma téré wuma damay jot yalla mo diglé féré yalla ngay tuubal subhanahu wa ta'ala dama lay jot li message rek li sun borom wax bokay def ko nga wax ni tuubal na yalla waye bu lo wax ni tuubal na la bu lo wax lo deng mala lo lepp da ngay tuddat da ngay séré wat waxat ashadu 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 an an la ilaha la ilaha illa allah dama wa wa ashadu as-sadaq anna anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sallam lolou moy dug nga ci l'islam legui yow ak ñun ak ñepp ñoyam legui pratiquer mo dess lilay la porte de carré de l'islam moy bi legui musulman mom nga pour nga nek vrai nak moy appliquer sarté yang ci ni comme ni 5 prières waxtu juromi même boudé fi ci nasru jakkaji boudé fi né sañu ko manki toujours dang ko wara def nga nek ci sunu kanam nga nek absent même boudé sa kër nang ko def bu fekké ñam kër ga nga nek nak duñ ko fa julé sangé wu fenen parce que ci sa biiri famille manam mo am ñu dem ci yow waye jakk ju lu gëna jigé rek wala fu julli di dajé da ngay def julli yépp dang koy def saawi la wër ko fekk ci aduna dang ko wara def 12 mois amna ci ben yu wax sax ramadan mo ngay def saawi la yalla maye alal nga aj mak so amé alal nga genn asaka yoy yenen la waye bi jëk ni rek moy fonk julli juroom ta moytu lu bon lo meuna jang ci alcorane tam waxon na ñu jëm ko tambali
ñap ñu waxon nañ ko def légui man nga ko bu baax man nga japp sangu set nak man nga man nga légui farqé lañ lay jangal ban sar nga man ci alcorane bu ko plat bismi allah rahman rahim alhamdulillah rabbil alamin da ngay wax dank rek yorul jekanti bismi allah rahman rahim alhamdulillah rabbil alamin wala bu baye alhamdulillah rabbil alamin fi ngay yam sona mariam am nga elef fi amna ben ay ci fatia wala ya koy jangal am ya ko yalla dem jangal yo man yo boné mëna faté bismillahir rahmanir rahim ay man essi télé bi waye alhamdulillahir rabbil alamin ya kanfur ya kanfur ya kanfur ya kanfur ya kanfur ya kanfur ya ginaaw ala nga jël ihdinas siratal mustaqim bo li nga jël siratal lisin anam talim sax sur ben bar rek khairul mahdud ali bam jeex de nga julli bo mënul faté julli ga du wex bu day ko doga tuup nak werna fi nga fek gaay da nga and ak mom ci ram waye fokh nga man ko ndax bo day julli yow kessé de nga wala li num no guro waaw dañ lay japp li nga baye yoy nga jëfëndiko mais yoy mom suko sangam maté joruko loy gëm la rek bañ baña nan baña tok man nañ ci ñaanal nak waye volontairement yow ya wara taxaw rek ni duma ko def lum saf cigarette hmm baawul saful dara day régal bu ko légué da ngay rég defena du assist du dindi mar du fac xif n'est pas hmm ya ngi deug yo am dang ci sentir dara non damay tata goudi yang say ma tepp ci nalaw sa xel nek ci ben bi jess mom dox lay jaxase faf bu mag bi hmm ben ci baxul seung mi ngay ci ron day yobuni sawara yalla ko wax ci alcorane sangara day yobuni sawara est ce yeug nga ne nan katu sangara kaas bu mu nan ba tek kaas ko ci bo ci nané 40 jours bo ñane yalla du nam même buñ ko raxassé fa rek kaas bo dañ ko ratot ken war ko jëfëndiko xam nga lool kaas sangara rek bo ci nané paré waxuma nak yow mi ko nan kon war waaw dang ko wara moytu restaurant yi ñi lek nañ moytu ko kaas buñ amé sen boisson bu soxla nañ ko jënd yobbu ko sen kër wala ñaan ko sen bokk non loolu mo gën sangara kenn du ko nan kenn du ko jaay kenn du dimbali ku koy jaay ba nga won ko fañ koy jaay benn ci baxut bo tégalé moy yalla xam nga ko kay moy yalla waaw waye xam nga ay rapport sexuel nga ci rus dama lay jangal limu boné non nan sangara gëna ba nan ki nan sangara wurtu xass koy ñalo fi ne buñ téggé ñaari mën ta ñak rek mën nga ñalo ci am nga bi bu nekké 10% b 1000% la mom lañ wax umul khabay manam ñaaw téf yépp buñ leen dajalé sangara moy seen way gis moy seen lay té yombal nañ ko sangara nak ci la drogue bok yamba ci la bok ak xéti bon yépp sala sa do wax ni an kullu ma askara min al asrabati fa khaliluhu haram sala sa neena lepp luy mandal nit assis nga jël ci 1 litre nan ko wala ben siwa wala ben pan mo nga jël birew albert sepp ko ci bacc ko ñoo tolo bakkar dina almet nga sepp ko ci sangara bi yëkëti ko bi taxu ba nopp mar ko mokku nan pan bi ñoo tolo bakkar bu fekkonté ni du l'islam yoonte ba nga wax ni
même bu don da ngay tuub nu bal la bo legge bu nit ñi tabbe aljana bo ñew ba ci buntu bi lañ nana xaaral ba ñepp duggu ba nopi yaay mu jotta bi aljana même bu le da ngay duggu aljana asi bonne da rek na xaaral tuti ñi la fa passé lañ am ngay xaar te duggup nit ñi nak lu mu neew neew ëpp na 10 000 ans ñi rek repêché examen mu gokk man nga dem oral man na bax ba na baña bax non lay tekki manam nartu sangara biñ la ciy ba rek moy nga xamni yow doona won julit dugg ci bir diini ci bis bi nga waxe comme ni dañuy effacer lepp sangara yaak yalo yaak carte yaak yépp yoron def bi nga duggé ci sambe sambe wax ni def na ben mur dañuy wax amnistie la mom la les don la le islam di defal nan lañ lay setal ñu nak lek doxal dello nañ la say ak parce que am na yo xam bo ci duggé ci diiné doto am ak saño sédé sey bu ñu tak jabar kan mo sédé son aïssa assis ni man ñu ko non parce que lan dafa am du la islam nangul ni mayatu la nga sédé mom sangaram boy nan fi na sangara do sédé sey su nit don wat amuñu sawara ñu ni koy sédé mu wat bo né man ñu ni do yoyu parce que da am lu teggu saw loos lo xamni kon wara atté mën ta atté waaw lool lay doon manam mbon gi foko tak dako wess merum yalla mo ci gëna gaaw merum nero doom aramé mo ci gëna gaaw banex lo iblis mo ci gëna gaaw mom sangara ak bon ak yamba ñom catégorie gogou non motax dañ lay ñaaral nga génni waye na ngay jël sa engagement ya ko prolé mom sangara té ya ko gën téréwul nak bo faiblé amna wax kat bo wax ni bitér bi dafa bakku ni néna dungu ma soxar ma bari dolé ta baba ma bari melo lool la wax mom mom moy bakku di kañ bokkom ko soxar xam na mo waxé tane sax wa kay wa soxar ma bari melo ku mel non boko songé momu ciess lay di nga daan mais ëpp nga lool dañ lay ñaanal yalla nga bayyi yépp ngam nga nabiyam rek ngal moonda ñawa bismillah bismillah ma sallallahu alayhi wa sallam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam يا الله يا حي يا قيوم يا سول ربك اجل لك نعبد لو خرب دين كو باي ليك سو يا ها اوكي تور مالا وخون كرو تور مالا وخون نغوت دي ادي تي سغا سما وا ما با جاب ادريس اب يوننت لا دين نغا غور تول تي لو تيام لي مانا داغي توبال نيغا دي داغي نك بيس لي تاي سيكريت صاح بوكو لا دين نغا وخما لين نغا كونتيني تي لو on ay sotu da kay ma xamne rek mo tobi yessalat rek ko nga xamne mo idrissa yalna ci yalla japp baax baax ci barki yentibi alayhi salatu wassalam amna salatu rabbi dal ni ci ñaan